djel ko leer na mais bi nga nekké xalé duggu ci lamb lo duggu ci yagulo ci lamb ñepp naan boy boko xolé da ngay gis balagay bu ñëk ba boy bo xolé bindu balagay boy dégg lool en tant que xalé ak balagay limu def ci lamb mu nekkon sen idole lan la lay def jom na ma yok jom full of fire ak fit parce que fi tamit ko fi ñëmé rek dañ na dé té suma taxawé gëso ci man balagay manam dama wara gënat lamb ci parce que balagay lek bo mu gëna nek boy lek na jomama lek du ben du ñaar du ñatt du ñent bu naan entraîner ñom man duggu seen bir nek xalé fi la mo daan tek di daw mu bëggol ma depp ma nek boy ba légui ni kon suma taxawé ci lamb té gëso ci man balagay dama war tek sama ngëm billahi dafa am sank ben wax bo wax da nga ne li la gëna duggal ci lamb non sax la ko mëna waxé li la gëna duggal ci lamb mën na né boyan la ndax boyan mo daan les de mu metti la trop ba moment bobu nga xamné wo nga mat mbeur boyan wo boy wat ak ki nga xamanteni moy balagay balagay nek sa mak nek sa idole nek sa lepp ak ni boyan di jëflanté ni boyan taxawé ni boyan nak ci wé yag na dugg geej way bo combat bi lan nga ci gis lan ak lo ci xam ak lan la jëflante non ñu mu jëflante ak balagay jaay doole non mom lool jappé wu mako ré xamal tax bis bé ko dépassé mom xamul bëss yu mel non en fait balagay bo jakar ak mom sa fit de yan teuf ah mais mom c'est normal parce que ya gëna bëgg rêver balagay bo jakar ak mom lo wax rek duñ la ko jappé parce que nga xamni balagay mo ni mel balagay mo mel non bo jakar ak mom leen ngay gis lulu taxaw and ak sa sang froid leur jappé mo ko ré mais su bousuwa day teud boña da ngay teud mais boña néna xamna sen sax da ba pikine yépp nañ xamna sen sax parce que balagay duguna fa duggu defé mais depuis moko amma sen ba légui sax ni lañ ko def téyé ko bu fa duggaté nak fa ko amma sen jaar nak ñom fa lañ ñuy jaar waaw borom fondé waaw ah légui sen ma gam da djum dé xamul la la djumé mom fondé lay joxé balagay monsieur lay tundé fanda bi day xaar kon bala du ko la yeen ala gis mu ci di tim ay di lek ay day fonda mais ci walu bre ñom ñaar boy comparer sen qualité boy comparer sen qualité ñom ñaar ci walu bre buñu bre nak la na déme non bokku ñu len rek la boy ñaa da xabala gay de len kessa man nanguko ay du sifle mu tak 100 mètres bi di daw lol rek la da xabala gay de nanguna ko mais liste yeb bala gay moko da mais giwul lamb daw xaju fa non ñata yon lay daw ki gamba bi passé gis ngeen ko kambu la gesseur sa ko yi bu tafatin xatié mu daw genn ko bay tafatin nak bo nek mbeur la wax atlet la waro nek boña atlet la waro nek mbeur di dawi kay daw mu nugo trop no daw re ya day ci walum xex parce que nak buñu luñu mëna wax boña xex mom mu nugo parce que bo xolé digënté may satiès xol digënté ma gaga mboss xol digënté mu guuy gi han xol digënté mak les de walum xex buñu taxawé ñom ñaar dëggal seen bop sul seen tank mok balagay xex kan mo ci avantage ñen mbeur lañ doon wax ño daax xex ci lamb yi tafatin bokku la ci nuko balagay def doori met modlo nuko balagay def doori met ko mbirum xex jël ko nga tégué ko nalé balagay du mok ñom sa fer xex kon da nga bëgg wax né boña xex gi ñi wax né mom la mëné su jakkal ak balagay du fay ndegam dina watal du ko talé di wax la la wax sank néna la balagay bo jakkar ak mom do and ak sa sang froid lén ngay xalat du nek nit à 100% kon légui boña ban chance la am parce que ak ciow li ni mbaye ban chance la am ci lamb ji ci digënté mak balagay ban chance la am ci lamb ji kon chance ñu am moy ay millions la bëré té balagay bu ko dané du ko wañ dar lool rek pour man bok lool la am chance bo cachet bi dal la ci am balagay yene ko mu encaisse cachetam lol la ci am balagay bu ko dané wañ lu ko dara boña lol la gagné ci lamb ci dal la ci gagné wat la lol légui balagay ñun yabuñu ñun tok nañ waxtaan mom ci bobom néna mom combat capital doful yabul nit ñi bakoy chaaxane du ko chaaxane ñun lol lañu gëmlo té mom lol lay def mais pourtant balagay gëm bi mu am mom la boña gëm bop la boña non li balagay waxtaan ak yeen boña lol la waxtaan ak wa pikine boña micro yé ko tim rek caméra yi tak mu janaxa xam nu muy def a janaxa wessul ngay nuyo nan ma ngi jox nit ñi central lan yaq way boña amo mais djoum day am bisbe ko dépassé moy li mo wax sank rek bisbe mo dépassé boña waaw
bo amone cadeau yu muju lan nga ñuy